alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla fii mooy madinatul munawwara gis ngeen jàq ji mooy jàq yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam macha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci jàq ji subhanallah benn julli boo ko fi defee am nga tiyaaba lu tolloog junni bi maanaam ëppale nga ko julli feneen fudul jàq ji wala di makkatul mukarrama lu ëpp junni tiyaaba benn julli nga julli ko fi am nga junni tiyaaba yoo xam ne ëppale nga ko koo xamante ni julli na beneen juma budul subhanallah juma ji wala juma makkatal mukarrama allahu akbar junni tiyaaba kon lii jar na ko nañu góorgóorlu incha allah taala waa lu ñu mën ñaan yàlla yombale ñu ñëw def si umra ñëw macha allah def si aj mbokk yi bañ a fàtte dafa am ci lu yonent sallam doon jàngale saxaaba yi doon ko dund macha allah mooy fu nit ki toll saa su ne rek fàttaliku ni moom yàlla daf ko bind rek ngir mu jaamu ko wéetal yàlla topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam topp sahabatul kiram nu ñu doon jaamoo yàlla nga jaamoo noonu yàlla ci pas-pas yi mooy ci julli yeeg koor yi macha allah ginnaaw pas-pas yi julli yeeg koor yi ak comportement macha allah gis ngeen fii mooy jumaa ji yal na yàlla sàmm ñun ñëpp yombalal ñu mën fi ñëw yal na yàlla taxaw jullit ñi fu ñu mënta nekk jullit ñi yal na yàlla taxaw leen fu ñu mënta nekk ak lu ñuy dundul yëpp fitna yeeg yooyu yëpp yal na yàlla suturaal ñu macha allah yal na yàlla suturaal ñu yal na yàlla yokk ñu sutura wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu